salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi nee na sëriñ Cheikh Modou Mountakha mi toog sëriñ Seye nee na nu may ko nu jéggal ko si nuyoo bi ku mu mën a doon bu mu ñëw di nuyoo li nu sant mooy tudd yàlla nañ tudd yàlla suñ noppee ñu génn ñeneen ñëw nee na nu may ko nuyoo bi ñun ñëpp nañ am yar ak teggin bañ a àgg fi moom di ko sonal sëñ baa ngi toog jàkkaarloo nun nee na bu nu egg di nuyoo ñi taxaw nañ dugg si kar si mbaa ñu génn fii
baax nañ ñëpp dox rek La ilaha illallah waaw Cheikh na ngay maam la ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah baax na waaw la La ilaha illallah wow